salaamaaleykum mbokki abonné chaîne bi ñu ngi leen di dalalaat jàmm si seen chaîne YouTube Sen Teranga TV ñëw ak yéen nag tey si seen émission Sen Teranga informatique tey nag comme ni ngeen ko xamee dañu ñëw ak yéen pour wan leen nu ñuy amee Windows 10 si suñu clé USB mu doon loo xamante ni c'est pas compliqué dinañ leen wan ni ngeen koy télécharger si clé USB bi ak ni ngeen koy installer si seen ordinateur. Pour télécharger système bi nag tout d'abord dinañ soxla clé USB boo xamante ni au moins dina toll si 8 giga au max mais au minimum mën nañu am si lu toll si 4 giga pour mën a télécharger suñu application autant pour moi système d'exploitation Windows 10. Système d'exploitation Windows 10 boobu nag boo leen xoolee bu ñu ko téléchargé ba pare mën nañ ko installer ci PC boo xamante ni dañ koy door a monter PC bu ñu door a assembler wala PC boo xamante ni amagul système d'exploitation wala réinstallation PC boo xamante ni dafa am problème système. Tout d'abord nag dañuy dem ci Google bu ñu demee Google dañuy taper Windows 10 ISO pour mu indi ñu ay résultats recherche yi nag bu ñu ko indilee dañuy cliquer ci ñu indi leen ko mu gën a clair donc Google télécharger Windows 10 ISO bu ñu ko defee daf ñuy indil ay résultats yu bari résultats sites yu bari la ñu indil comme par exemple fii yéen a ngi gis ñu ngi def Microsoft.com. fii mu ngi am club bi mais moi li ma leen di conseiller mooy ngeen bës Microsoft.com parce que foofu nga mën a amee système boo xamante ni du manqué benn fichier à partir de là nag dañuy ñëw rek cliquer fii bu ñu cliquer dañuy atteindre directement page bi ci topp yéen a ngi gis page bi la ñuy accéder suñu accéder page bi rek da ngeen a gis ni après suñu téléchargement dafay commencer. mais su boobaa da leen di laaj ndax da ngeen di bëgg a installer Google Edge mais da ngeen di def non merci pour mën a continuer. te suñ ko defee yéen a ngi gis ni da ngeen di bës ci suivant créer un support d'installation clé USB. fekk seen clé dugg na ba pare ngeen choisir seen langue édition Windows 10 bi choisir architecture 64 bits ou 32 bits suivant ngeen choisir disque mémoire flash USB mais fii boo leen choisir fichier ISO da ngeen koy enregistrer seen ordinateur rek pour mën ko claver après mais disque mémoire flash USB disque mémoire bi ñoo ngi koy gis nii donc dañuy ñëwaat encore ba suivant suñ bësee suivant bàyyi ko mu def téléchargement ni mu ko war a defee correctement ba mën a def clé USB mu doon clé USB boo xamante ni bootable lay doon donc fichier yëpp day installé wu ci suñu ordinateur suñu clé USB ngeen ba léegi li ñuy def dugal suñu clé USB la ñuy def pour mën a booter directement. pour booter nag il faut ñu accéder ci menu UEFI bi mooy menu bi naan menu BIOS suñu ci accéder danañ mën a def benn ordre de démarrage matériel. au démarrage matériel boobu comme ñun dañoo bëgg suñu clé USB mooy njëkk a démarrer à partir de là dañuy jël clé bi aj ko ci kaw suñ ko ajee ci kaw nag bu ñu dugalee matériel yi moom mooy njëkk a démarrer. comme ni leen ko waxee woon suñu cours yu njëkk yi pour mën a booter ci clé pour accéder ci BIOS bi lenn la ñuy def soit dañuy bës touche bi nga xamante ni ça dépend du matériel mën na doon Dell mën na doon beneen matériel HP wala dara soit. day doon échappe mooy accéder ci BIOS bi wala F2 wala supprimer à part de là nag di nga mën a créer sa benn ordre de démarrage mu démarrer ci clé USB de telle sorte boo dugalee clé USB di nga mën a booter directement pour mën a entamer sa installation correctement. aussi mën nañ dugal suñu clé USB bu ñu dugalee suñu clé USB mën nañ bës ci touche F8 suñ ko bësee dañuy génneel benn fenêtre démarrage ñu choisir li nga xam ne mooy USB disque. USB disque lay njëkk a gis directement su ko gisee donc dañuy appliquer accéder directement ci installation bi pour mën a entamer suñu installation système d'exploitation. donc voilà comme ni ngeen ko gisee nii
installation bi dafay démarrer su démarrer da ngeen di gis ni dañuy laaj suñu langue à installer ñu choisir ko format horaire monétaire donc on peut choisir lépp français ñu choisir si lépp si français bàyyi ko noonu continuer suñu installation gannaaw loolu dañuy cliquer si suivant buñ cliquer si suivant pour mën a àggali installation bi correctement buñ cliquer si suivant nag dañuy ñëw si fenêtre bi si topp nii soit daf naa ñu installer maintenant Windows wala soit réparer mais comme que ñun li ñu bëgg mooy installer ko sans pour autant réparer parce que looy réparer dafay fekk système bi bokk bu système bi bokkul nag boo ko réparer c'est comme si da nga koy poser question boo xamante ni c'est zéro voilà donc ñun li ñuy def mooy dañuy dem cliquer si li nga xamante ni moom mooy installer maintenant ñu cliquer foofu suñ ko cliquer da ngay gis suñu démarrage installation du programme d'installation day chargé wu bu chargé wu nag indil ñu fenêtre bi ci topp nii voilà fenêtre bi la ñuy indil parce que fenêtre bi dañuy laaj clé bi nga xamante ni moom mooy clé système d'exploitation mais clé bi bu fekkee amoo leen ko li ngeen di def lenn la je n'ai pas de clé de produit boo ko defee donc du wàññi dara sa installation du yàq dara sa installation day continuer correctement gis ngeen mu chargé voilà bu chargé nag dañuy indil directement comme que ñun suñu clé lañ ko te dañ ko jëlee directement ci page Microsoft dañuy am système d'exploitation am choix boo xamante ni moom la ñuy installer te choix yi dafa bari mën nañ am choix boo xamante ni c'est Windows 10 familial Windows 10 famille unilingue éducation et tout parce que Windows 10 bi loolu moo tax mu intéressant donc mën nañ am architecture aussi architecture mën na doon 64 bits ou 32 bits yéenay xam bi ngeen di choisir boo leen defee seen choix da ngeen di cliquer directement pour mu yóbbu leen ci page suivante ñu choisir Windows 10 famille suñ ko choisir nag fii dafay bëgg ñu lire contrat bi mais lire contrat bi ça va vous prendre du temps parce que contrat bi c'est toujours la même chose te dinañ ko respecter aussi cocher leen ci j'accepte les termes du contrat de licence soo leen ko cocher da ngeen di ñëw directement cliquer ci suivant boo leen cliquer ci suivant da ngeen di am fenêtre bi ci topp nii fenêtre bi da lay jox deux choix premier choix lan la mooy da ngay jéem a mettre à niveau Windows mais ñun soxlawuñu loolu li ñuy soxla mooy personnaliser installer uniquement Windows ça veut dire day doon beneen installation voilà ñu war leen cliquer ci installer uniquement Windows suñ ko cliquer nag daf ñuy indi ci beneen fenêtre où souhaitez-vous installer Windows là da ngeen a xool partition bi nga xamante ni fa la système bi nekkoon su fekkee da ngeen bëgg changer système bi nekkoon ci ordinateur directement mën ngeen cliquer ci partition boobu su fekkoon dafa am ay données yoo xam yu fa nekk yoo leen fa dencoon sachez que doo leen ko perte parce que li baax li tax Windows 10 Windows 8 Windows 7 Windows 7 yooyu yëpp baax c'est parce que tey jii mën ngeen installer ba pare ñëwaat récupérer seen données mais bu installation bi jeexee amul benn risque du ma leen conseil ngeen choisir formater non parce que boo leen choisir formater c'est comme si da ngeen di effacer toutes vos données formater mooy dernière des choses te comme que Windows yi ma lim noonu léegi Windows yooyu day ànd ak benn antivirus boo xam ne antivirus bu am doole la antivirus boo xamante ni dana mën a protéger seen machine donc man je vous conseille juste ngeen installer fa bu fekkoon amoon na système bu leen tiit du ko formater cliquer leen directement ci partition bi ñëwal ba suivant dina leen ko wax sax ne leen lii dina def nii mais dana ko denc ci Windows All loolu dinañ ci ñëw après wax leen ni ngeen def ba récupérer données yooyu voilà fii partition bi ñu jox leen un exemple partition bi amul dara 60 gigas c'est libre
y a rien du tout mais buñ fi cliquer ngeen xool ko ni gis ngeen mën na doon bu fekkee c'est pas alloué actuellement vu que c'est pas alloué dañuy def nouveau créer benn nouveau partition suñ créer nouveau partition boobu nag daf ñuy permettre ñu mën a def suñu installation correctement mais fii la système bi nekkoon gis ngeen dañ ko réserver au système mais dañ koy supprimer directement nga xamante ni du amati benn partition yi pay dem bu mu paree créer suñ benn nouveau partition door a mën a entamer suñu installation directement suivant pour choisir partition bi nga xam mooy 60 giga bi gis ngeen fii installation bi day démarrer bu démarrer day copier fichier yi nga xamante mooy fichier Windows yi te nekk ci clé USB bi nga xam moom lañ télécharger def installation bi ci partie yëpp ñu bàyyi ko mu avancer dafay avancer ba terminer installation bi donc machine bi lay redémarrer automatiquement fii nag day préparer périphérique yi li nga xam moom la jot a installé lépp lay préparer pour mun ko jàllale donc voilà di installer aussi Cortana moom mooy li nga xamante ne mooy intelligence machine bi souvent da ngay wax ak moom mu lay expliquer ay détails mu lay laaj tax bëgg nga installer clavier et tout voilà léegi fii dañoo ñëw ak si fi nga xamante ni mooy se connecter à Microsoft bu fekkee amoo leen compte Microsoft mën ngeen ko créer su fekkee déjà connecté ngeen à l'internet su fekkee amoo leen ko nag mën ngeen passer directement sans pour autant utiliser ko compte hors connexion pour mën a jàll dem bu fekkee amoo leen ko voilà fii tamit bu ñëwee ba accès fii bu mu connecté avec Microsoft à la place li ngeen di ñëw def mooy non cliquer si non pour mën a accéder si page suivante installation bi fii nag bu ñu fi accès kan mooy utiliser PC bi donc yéen a moom seen PC à vous de voir noo leen koy tuddee seen Teranga TV wala beneen tur bu leen neex seen Teranga informatique wala leneen lu leen neex. voilà admin la ñuy dugal ñun su dugalee admin bu ñu neexee def benn mot de passe su fekkee bëgguñu mot de passe tam mën nañ ko def sans mot de passe léegi nag installation bi bu ñëwee ba fii Cortana day wax ak yéen Cortana comme ni leen ko waxee day mel ni c'est l'œil de l'ordinateur moom mooy cerveau ordinateur bi da ngeen di discuter ak moom mu leen di wax wala mu leen di guider ni ngeen di utiliser seen Windows 10 bu ñu neexee mën na def non bañ muy yàgg dañuy ñëw rek def non jàll dem voilà bu ñu jàllee fii nag bon dañuy demander ñuy choisir ay paramètres nag moom day da nga gis day activé paramètres yëpp reconnaissance vocale pour bu fekkee da ngeen di ñëw doon utiliser seen machine bañ kenn ku koy utiliser mën ngeen def reconnaissance vocale de telle sorte que kenn du mën a accéder seen machine directement wala yeneen ak yeneen mais man je vous conseille pour le moment ngeen désactiver pour après boo leen ñëw ngeen bëgg am choix yooyu ngeen def seen choix boobu mais désactiver leen lépp. Il suffit juste de cliquer pour ngeen désactiver ko après ñu activer donc Windows a ngi dañuy ñëw wax bonjour pour mën a continuer installation bi. Voilà, nous préparons votre système et tout, installer fichier yi nga xamante tout c'est manquant donc là accéder nañ directement suñu machine day ñëw gis nga Edge dafay installé wu directement Internet Explorer mu doon benn navigateur Edge voilà léegi fii li ñu mën a def mooy installer ay pilotes su fekkee dañoo manqué ay pilotes yi dañ koy installer su fekkee xam na suñu carte mère ban façon carte mère la carte mère bi dañ koy rechercher ci internet soit ci Google et tout suñ ko rechercher dañuy dugal ci page internet bi pour jox ñu pilote yi nga xamante ni moom la ñuy soxla installer voilà Google la ñu ñëw dugal comme par exemple machine bi lii la X470 Ultra Gaming suñ ko defee dañuy jox
ay résultats bu ñu joxee résultats yi nag résultats yooyu la ñuy cliquer pour mën a accéder afin ñu mën a am pilote yi nga xamante ni manqué na parce que souvent boo dugalee machine yi di nga gis ni yenn pilote yi day manqué soit son bi di ñëw bu son bi ñëwul nag loolu nag dana jafe ngeen xam ko mais danañ si ñëw si benn cours spécial pour wax leen exactement lan mooy pilote. Pilote day permettre benn matériel dox tey nga ñëw jënd benn matériel à l'extérieur soit mu doon webcam wala mu doon enceinte audio. am na enceinte yoo xam ne day ànd ak CD mais boo àndul ak CD mën ngeen jël pilote bi recherche ko ci internet moo installé leen ko voilà fii gis nga daf ñuy jox résultat yi pilote yëpp nekk nii pilote système d'exploitation yëpp nekk nii kii Realtek HD audio driver moom pilote audio la bu fekkee machine bi amul woon audio soo ko installé seen machine day am audio après wala mu doon vidéo boo xamante comme par exemple ngeen installé seen machine ngeen gis sa écriture yi ngand mënoo leen ko changer je vous conseille ngeen installer pilote vidéo Nvidia lay doon wala leneen ñu gisandoo ko Windows 10 64 bits la ñuy installé donc 64 bits la ñuy utiliser voilà et tout def choix bi télécharger ko gis ngeen dañ koy télécharger soit ñu enregistrer ko wala ñu ouvrir ko boo ko ouvrir da koy télécharger automatiquement après bu téléchargement bi jeexee da koy kii fii nag dañuy chercher pilote Nvidia c'est un pilote bi nga xam ne dafa manqué. mun ko rechercher dañ koy am fii directement am na plusieurs choix ñu def choix bi voilà dem ci Windows gestionnaire de périphérique xool pilote yi manqué système de base périphérique de base mettre à jour les pilotes pour installer pilote yi directement bu ñu installer pilote yi donc machine bi dana dox correctement son bi dana dox correctement appareil yi dox ci machine bi yëpp que ça soit souris wala mu doon clavier boo xam-xamu ko dana ko télécharger recherche ko pour mën ko installer directement ñu exécuter ko voilà installer installation moom c'est trop facile suivant jusqu'à ce que mu terminer français la ñuy choisir def ok terminer avec le 64 bits voilà donc gis ngeen ni installé na pilote bi et tout gis ngeen bu fekkee installation bi terminé na lii la ñuy defal indi ñu benn Windows 10 boo xamante ne bu rafet la du manqué benn donnée Windows 10 moom comme ni ngeen ko xamee ñun lii moo tax ñu choisir ko donc voilà day doon loo xamante ne machine bu gaaw ngay am parce que souvent nga yaakaar sa machine moo yeex déedéet mais dafay fekk ni li ngeen installé souvent mu doon comme système mooy yeexal seen machine mais na fekk configuration machine bi mën ko supporter ñu gisandoo ko nii gannaaw nag suñu installation bu jeexee moom la leen indiloon installation système d'exploitation Windows 10 à partir de clé USB bootable ñu wan leen ni nga xamante ni moom la ñuy télécharger système d'exploitation boobu buñ ko télécharger ba pare ni ñuy def ba mën ko installer ñu wax leen ko aussi am lépp loo xamante comprendre ko aussi mën ngeen ko bàyyi ci commentaire boo leen ko bàyyi ci commentaire ñun dinañ leen répondre dina leen bàyyi aussi lien page bi nga xamante ne moom ngeen di télécharger système d'exploitation boobee pour mën a ko installer seen ordinateur beneen yoon dinañ ñëw ci cours yoo xamante ni mooy cours installer li nga xamante ne mooy pilote yi nga xam mooy manqué seen ordinateur suñ jógee ci loolu dinañ leen war nan la ñuy câblage droit câblage croisé yi nga xamante ni moom mooy jógee ci modem et tout loolu yëpp dinañ ko def pas à pas parce que duñ bëgg a sauter benn pas ndànk-ndànk lañ koy def ba ku ci nekk li nga xam comprendre nga mën ko ci comprendre di leen jaajëfal te di leen wax bu leen fàtte abonné ci seen chaîne Sen Teranga TV ni ngeen di def pour abonné ñëw leen rek ngeen cliquer ci s'abonner boo leen cliquer foofu di ngeen mën a abonné directement ci chaîne bi soo leen paree ngeen bës ci cloche de notification yi pour ngeen di mën a jot suñuy vidéo yu bees yi te bépp vidéo bu dugg nag bu leen di fàtte di bës ci pouce bleu bi pour aimer vidéo bi parce que loolu dañuy gën a encourager pour ñuy gën a mën a dugal ay cours di ñu gën a encourager pour ñuy gën a mën a jëm ci kanam ak seen chaîne Sen Teranga TV émission Sen Teranga di leen jaajëfal nag ci suivre bi ngeen suivre cours yi Sen Teranga informatique di leen jox dox daje ba beneen ci suñuy yeneen cours fii ci seen chaîne Sen Teranga TV